Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi nuyu nañ leen siyaar nañ leen. raciste ba ma ngay wéy di continuer ci àdduna bi ginnaaw xamee ni lii di waa Tunisie daal dinañuy génnee noir ya nga xam ne nekk nañ seen biir réew génnee leen ci anam yu ñaaw yoo xam ne kenn mënul comprendre loole néewal leen doole jaay leen doole génne leen loole di Tunisie ñu nemmeeku ne lu mësul am Sénégal mi ngi commencé am fii mooy waxuñu affaire de waason sax mais ñi ngi commencé racisme bi xaw ma ci Tunisie lañ ko jànge xaw ma daal waaye lu doy waar mu ngi am fii ci biir réewum Sénégal ndax bu ñu nee Sénégal étranger yi dañu fee bari loolu ñëpp a ko xam ndax fii amul séjour Sénégal boo fi ñëwee pour nga am carte d'identité lu yomb lay doon réew la boo xam ne amul kubéer fu neex waaye jógee ñëw fii ci Sénégal boo ñëwee ñu yaatal la ñu ngi ko tuddee pays de la teranga boo ñëwee ñu tatagal la teeru la teral la lu ñu nemmeeku nag fan yi nag lu doy waar entre étranger yi bu ñu ko waxee ñi ci gën a fës nag mooy ñii di waa Guinée nekk fii ci réewum Sénégal bare fi lool sax bi nga xam ne bi ñu defee xayma bi nga xam ne Guinée doon nañ ko fii toll na ci 3 millions 500 Guinéens yoo xam ne daal ñi ngi fii ci réewum Sénégal am fi seen i kër seen i njaboot ak seen i teraanga daal di dëkk fii ci Sénégal ngir Sénégalais yi yaatal bi ñu leen yaatal ñu nekk fii ci réew mi di dund ak ñoom waaye ñu bari ca Sénégal yi ña nga commencé daal di siisu ca loolu nga xam ne am na ci Sénégal ak Guinée ndax ñu wax daal mooy Guinéens yi li ñu nekkee fii ci réewum Sénégal dafa yomb ñu ne daal ñii di waa Guinée ñoom ku fi ñëw rek da nga indaale sa famille te boo ñëwee li ngay njëkk a def mooy benn néeg ngay jël indaale sa jabar indaale sa doom indaale sa ñaari doom sax wala sa ñett wala ak sa ñaari jabar ngeen daal di bokk benn néeg wala nga daal di luwee benn bitig boo xam ne la nga cee fay seerul néeg boobu fa ngay def mat la fa ngay fanaan daal di fay def li nga xam ne moom mooy sa njaboot léegi loolu doon loo xam ne lu naqari Sénégalais yi la bi nga xamee ne nag wax ji commencé naa jóg tiktokeur bi nekk fële ci bitim réew ñu koy woowee Tonge léegi kooku moom moo daal di lancé boobee le appel di wax na yi dañu war a xoolaat seen diggante Guinée maanaam guinéen yi dañu bari fii ci Sénégal ndax bu ngeen xoolee sax almbuuda yi nga xam ne ñi ngi fii ci biir réew mi maanaam taalibe yi ñu ci baree bari doonatuñ ay Sénégalais taalibe boo ci kar wax ak moom daanaka sax déggul olof taalibe boo ci kar wax ak moom it li mu lay wax mooy man Guinée la sama sëriñ Thierno la tudd boo demee daara ja boo ko fa fekkee da nga gis ne daara jooju mu nekk ay Guinéen rek ñoom ñoo fay nekk fan la ñu jugee woon ci réew mi kon ñooñu dafay mel ne dañu recruter ay jugee fële ci Guinée di leen indi fii ci réew mi di leen jàngal alxuraan mu doon loo xam ne jàng alxuraan lu baax la waaye ci anam bañ koy defee dañu fexe ba luyee benn kër wala ñu fexe ba ab benn kër wala ñu fexe ba gis benn kër boo xam ne abandonné nañ ko ñu daal di koy jël daal di fay def daara indi fa seen njaboot jël xale yi nga xam ne yëpp ay Guinéen lañ di leen jàngal xale yooyu ñooy yelwaan ci mbedd yi ba xool leen li ñu leen wax bu baax képp ku ngeen ci gis bu ngeen ko laajee boo xoolee bu baax sax déggul olof léegi nag li ci gën a doy waar tamit jeunesse bi nga xam ne ñoom am na ci ñuy wax ne ñun suñu liggéey bi jamono yi dafa xaw a taxaw lan moo ko taxawal mooy étranger yu bari surtout Guinéens yi nga xam ne ñun Sénégalais yi dañoo yaakaar cag bi nga xam ne Sénégalais yi ñoo yor jeune yi jamono yi di ci dund di ci faj seen i aajo ñeneen daal ñoom gisatuñ si seen bopp ndax lan Guinéens ñoom ñoo ca dugg te bañ ca duggee mooy li nga xam ne Sénégalais bi doon na ko laaj ci transport maanaam 2500 3000 pour que mu dem leen livrer ses bagages léegi loolu Guinéens ñoom dañoo wut seen i cag ba pare téeméeri dërëm boo leen ko fayee ñu yóbbul la même lii di 1000 francs boo leen ko fayee ñu yóbbul la loolee doon loo xam ne ñu bari ci jeunes yi ña ngay wax naan lii daal du dem ñi li ñu leen may dafa ëpp ndax mënuñu nekk suñu biir réew ëpp ñu fi ba pare bërëbu liggéeyukaay boo dem ñu écoupé ko lax ci doole yi yor seen njaboot nekk fii ba pare li ci gën a doy waar mooy ñoom dañuy def benn façon raciste boo xam ne ñoom Guinéen yooyu ñu ngi koy jël di ko defante ak Sénégalais yi mooy maanaam tey bari nañ ay Guinéen yoo xam ne dañuy def ay xew comme ni ko Sénégalais yi di defee Guinéen boo gis léegi bu amee xew ngénte moo xam ceet da ngay gis mu invité moromi Guinéen dañuy ñëw ci xew ba fees fa dell ba da ngay yaakaar ne ñii ay Sénégalais lañ te pourtant doo leen dégg ñu wax wolof dañuy toog seen i lekk seen i naan waaye ñoo ne Sénégalais ñuy wax ne duñu nemmeeku ne Guinéen yooyu duñu leen woo kaay leen lekk wala kaay leen naan
dañuy ñëw écouper mbedd yi baas di tëgg tànqal nit ñi ak a def lépp bu ñu paree tas. te bu dee Sénégalais ñoom bu ñu amee xew daaw ñu leen woo jaxasoo ak ñoom ñi lekk ak naan bi ñu ci topp mooy affaire du sport bi tamit gis nañ ne même équipe nationale Sénégal bu dee football dañoo gis ay Guinéens yoo xam ne ñoom maanaam du ñu supporter lii di équipe nationale Sénégal ak Sénégal ku mën a taseel donte nit ku weex lay football wala muy taseeg Guinée wala muy taseeg beneen équipe boo xam ne équipe bu africain la daal ñoom dañu nemmeeku ñoom étranger yi Guinéens yi nga xam ne dañoo nekk fii ñoom équipe boobu la ñuy supporter que Sénégal ay preuve lañ ci am nag mooy bu ngeen xoolee coupe du monde bi génn gis nañ fi ay Guinéens yoo xam ne ba Sénégal toogee bu ko Angleterre dooree 3-0 yi daal maanaam dañ ci kontaan boo xam ne ñu bari ci Sénégal yi dañoo mer loolu ndax ñi ngay wax ne ñii di Guinéens daal foog ñu abal ñu te xam nañ ne lu tax bu ñu déggee ne Guinéens bu ñu déggee ne Sénégal yi neneen ngeen abal lañu rek jamono yi ñoom dañuy tiit ba jamono yi sax ba nga gisee Guinéens yu bari lekkatuñ ba suur naanatuñ ba maañ dañoo commencé jaaxle xaw a tiit ci rythme bi nga xam ne ma ngay jóg ndànk-ndànk liñ naan luy raam te ñag baloo jëm fu amee kër du gaaw a génn gis nañ ne loolu ñu ngi commencé di ko gis ci plateau yi ñi ngi gis Sénégalais yi ñi ngi def ay débat di wax ku ci mel ne Ndoye Bane génn na def vidéo di ñaqaru li nga xam ne am na ci dëkk bi mooy étranger yi ak ñeneen ñoo xam ne ñuy def ay plateau di ko def loolu nag loolu lan moo ko waral xam kenn ku ne am nga sa réew mën nga faa dem liggéeyal sa réew waaye ñoom Guinéens yi dañoo jibawoo ci seen biir ba xam nañ ne ñoom bu ñu demee foofu seen réew nañ fa mën a amee jàmm lu ko waral mooy affaire de xeet foofu la ëppee ndax susu daf ne Pël Fuuta du ma jidee Pël Fuuta daal dina susu du ma jidee loolu doon ranking boo xam ne yàgg dafa am ñi xam histoire Guinée yëpp xam nañ ne loolu daal nemmeeku nañ ko ca Guinée loolu moom moo waral ñu bari ci ñoom daal ña ngay génn ñii ngi naqarlu ñii ngi ñaan yàlla loolee yàlla bu mu am ak lu munti am daal mooy da ci jàmm am ndax fitna nelaw na te yàlla ngay rëbb na ku koy yee liñ ci mën a wax daal lu bari mooy nañu def très attention te ñu def ndànk te bu kenn jaay doole sa morom wala nga koy saaga wala nga koy wax naka su dul noonu ndax xam ngeen ne Sénégal fii ni mu amee ay Guinéens seen Guinée tamit noonu la amee ay Sénégalais Guinée am na ay Sénégalais gaa Sénégalais yi nekk Guinée bariwuñ noonu yi nekk boo ko comparé ak Guinéens yi nekk fii mun nañ leen tripler bari nañ foofu lool waaye tamit tey boo saagaa Sénégalais ba Guinéen gis ko mun na xool foofu Sénégal mu saaga ko mun nga dóor fii Guinéen mun na xool foofu Sénégal mu dóor ko te bu yàggee loolu guerre lay jur boo xam ne yàlla nañ ci yàlla musal loolu yëpp jaru ko moo tax nit dafay ànd ak xelam waaw ñun ak Guinée nag yàgg nañ Sénégal ak Guinée yàgg nañ ay ati Guinéen yi ñu ngi fii Sénégal yi tamit ña ngay dem foofee waaye ak lu mënti am daal ñu bari Sénégalais yi moom jamono yi ña ngay wax naan ñii di Guinéen ay séjour moom nañu ko am fii ci réew mi te sax dañoo bëgg ñu wàññi leen bu baax a baax ñu mën ñoo abal ndax jamono yi dafa metti bu jamono neexee daal ku ne mën a ñëwaat loolu ay wax la yoo xam ne Sénégalais yi ñoo koy wax boo diggee TikTok bi nag dafa gis façon vidéo bu nekk kenn ku nekk yaa ngay def sa vidéo di dànkaafu sa morom di ko walal ne doo dara maa la ëpp lii maa la gën lii waaw ci Sénégalais yi la amee même ci Guinéen yi amee na fa même ci étranger yi nga xam ne duñ Sénégalais duñ Guinéen sax ñoom it ña ngay fësal loolu di wax ne Sénégalais yi li ñuy commencé def jëmul kër baaxut ak lu mënti am daal mi ngi noonu loolu la ñu nemmeeku jamono yi ci Sénégal 2023 bi daal ñu bari sax ñi ngi naan Guinéen yi daal ñoom bu ñu sañoon kii di président Macky Sall moom dafay toog fii ci réewum Sénégal am fi 3e mandat ndax gis nañu ne ñoom da leen a yaatal ci yaatal boo xam ne dara fekku leen ci tegu leen benn taxi fay ñu ay suti defuñu dara ci Ablaye Wade ba ci kii di Macky Sall même système la léegi lu ñuy ñaan mooy daal Macky Sall mii na amaat 3e mandat ndax xam nañu ne Macky Sall mii bu amee 3e mandat ñoom seen toog googu ak li nga xam ne nekk nañ ko ci réew mi day wéy di am ñu bari ci ñoom daal parce que yéene wuñ Sénégal am beneen président bu bees ku ci mel ne président Ousmane Sonko wala ñeneen ñu mel ne moom ñoo xam ne ay candidat lañ di laaj réew mi en 2024 ñoom Guinéen daal ñaan nañ yàlla Macky Sall am 3e mandat ndax jàpp nañ ne bu keneen ñëwee fii daal di diriger li nga xam ne mooy réew Sénégal seen dëkk gi nga xam ne dëkk nañ ko fii ci biir réewum Sénégal loolee mun naa dem ba nga xam ne dañ koy ñàkk ñoom Guinée yooyu moo tax ñu bari ci ñoom boo leen laajee daal dañ naan kii di Macky Sall bu baax na nit ñi liggéey bàyyi leen ko mu toog waaye ñu bari nag loolu lañ jàpp ne moom moo am moo tax ñu bëgg kii di Macky Sall toog fi pour def 3e mandat pour ñoom seen toogaay ak seen askan di gën a yaatu di ñëw fii ci réewum Sénégal loolu la ñuy nemmeeku te xamu ne réew yu bari nag
li ko nangu mooy lii exemple la ci Israël Palestine bu ngeen xoolee Palestine ab réew la woon bu mag boo xam ne Israël ci biiram la bokkoon Israël yee rek boobu Israël doonu ñëwoon ay nit ñu bari ci Palestine ay ñaar téeméeri nit la ñu woon waaye dem nañ ba commencé mat million nit commencé laaj seen indépendance dem ba am ko yor seenu président commencé jël ay armes dem ba commencé di bombarder li nga xam ne mooy palestiniens yi di commencé di nangu seen réew di nangu seen réew ba boo xoolee li des ci Palestine lu tuuti la léegi Israël wër na Palestine ba nangu ko histoire bu mel nii la woon contre Israël ak Palestine jaa ngeen jëf gars yi